Hi and welcome to your English class. ñu lay fàttali ne ngir jàng mu gën a mucc ayib xoolal jàngale yi ci nuñu toppante. tey ñu fas yéene gis nu ñuy waxee warteef maanaam obligation ci anglais loolu mooy obligation. soo bëggee wax warteef ci anglais baat bi ngay jëfandikoo mooy must. li nga koy jëfandikoo mooy dangay jël subject bi nga teg ci must, nga teg ci verbe bi, nga teg ci complément bi. kon soo bëggoon wax dama war a téléphoner sama xarit moo lay jox I must call my friend. I must call my friend. Call mooy woote, my friend mooy sama xarit. soo bëggoon wax Samba dafa war a daje ak ki muy liggéeyal daf lay jox Samba must meet his partner. Samba must meet his partner. soo bëggoon wax client yi dañoo war a fay en ligne daf lay jox the customers must pay online. The customers must pay online. The customers mooy client, pay mooy fay, online mooy en ligne. soo bëggoon wax dañoo war a livrer commande bi moo lay jox we must deliver the order. We must deliver the order. Order mooy commande. léegi ñu gis nu ñuy waxee lu warul. ngir loolu fi nga doon wax sànq must danga koy soppi def ko must not. Must not. soo ko gaawalee mu nekk mustn't. kon soo bëggoon wax waruma téléphoner su may liggéey daf lay jox I mustn't call at work. I mustn't call at work. At work mooy fi may liggéey. soo bëggee wax Samba warul uute ndajeem ak ki muy liggéeyal daf lay jox Samba mustn't miss his meeting with his partner. Samba mustn't miss his meeting with his partner. Miss mooy uute wala raté. Partner mooy ki ngay liggéeyandul partenaire. soo bëggee wax client yi waru ñoo xaar lu yàgg daf lay jox the customers mustn't wait too long. The customers mustn't wait too long. Wait mooy xaar, too long mooy lu yàgg lool. Customers mooy ay client. soo bëggee wax client yi waruñu am naqar ci suñu liggéey moo lay jox we mustn't disappoint our customers. We mustn't disappoint our customers. su la benn policier bëggoon wax waroo gaare sa oto fii dalay wax you mustn't park your car here. You mustn't park your car here. Park mooy gaare, here mooy fii. léegi fexeel nga firi lii ci wolof. You must pay your order. I mustn't park here. They mustn't disappoint the customers. You must meet your partner. fii la sunu jàngale tey bi yem ba ci kanam ci yeneen jàngale. abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.